gis nga ñun dañoo wàcc goo xam ne dafa jéggi dayoo xam nga léegi maa ngi tudd koo xam ne mi ngi teg kaamilu alquran joggi ca kawam di ndamu alquran nga xam ne moo tedd lépp lu tedd rek ci téere boobu nga teddee ku tedd koo fi yaakaar ci téere boobu la teggee am benn wëyu benn saay-saay bu tekkiwul dara jël téere bi filmé boppam taxaw ca kaw saaga jullit yëpp mais waa ji comme deful dara man loolu daf ma jaaxal waa ji comme deful dara tudd turam maam Cheikh Mbay laa tudd maa taxaw ci kaw alquran xamal leen ne alquran du dara loolu nit mës naa wax lu toll noonu ci dëkk bii moo tax ñi daan coow ñii saaga yonent ak ñii coow ñii saaga sëriñ fi waaw fan la ñu nekk man ñoo ma jaaxal ñi nga xam ne bu ñu daan wax ni sëriñ diw dañ ko saaga ñëpp taxaw yonent dañ ko ñàkk a teggin ñëpp taxaw waaye ñooñu fan la ñu nekk kenn du ma wax ne jotuñu ci jot nañ ci de fa yooya jaaroon rek foofu la xale bii jaar loolu nag li muy tegtal mooy ñun dañoo rës ay jikko yu sell moo fi amatul damay déglu koo xam ne daf ma bett secrétaire général bu Nations Unies Antonio Guterres ma déglu ko mu def benn sortie man damaa jaaxle mu ne ñoom dañoo jaaxle ci àddina bi toll doomu aadama yi léegi ni jikko yi yàqoo dafa jéggi dayo ma ne ah bon kon diggante yéen xam ngeen affaire yu jikko fu mu toll te bokkul ci seen programme amul budget bu ñu sóoraale ci wàllu nu ñuy defaree jikko amul ci mais nee na léegi nag affaire bi da leen a dépassé parce que nit ñi léegi xeeti jikko yu nu yor da leen a jaaxal dañu dëgër xol que ñoom loolu naka la ñuy def ba saafara ko ñi ngi waxtaan ak ñi ñuy tuddee ay psychologue pour ñuy xool ba xam lii lan la lu tax nit ñi dellu ginnaaw ba mel ni bàyyi ma ay nit yoo xam ne bu ñu jëfandikoo ba bàyyi nga ne mais est-ce que nit moo jaar fi ci xol bu dëgër mais problème bi mu am yii xeeti jikko yu wàcc fan la jógee ma ne ko dañu bàyyi yoonu yonent bi rek dañu bàyyi alquran xeeti jikko yu wàcc yooyu moo dem ba yegg ci fii mooy nit ñi léegi xol yi moo dëgër xol yi dara duggatu ci alquran moom xalaatul dugg ci parce que bu doon nit ñaa ngi dugg alquran ñu ngi koy dundin ba war sa dëgg-dëgg xale bi bu defee lii du fanaan du yendu lu tax xale bi def lii ay mbokkam nee nañu dof la te lu bëri caaxaan dof buy sinap yemuti mais xale bi ni mu maîtriser appareil dafa la yéem ñu bëri dañ defe ne xale bi dafa takk ay verre nee nañ dafa takk ay verre xale bi takkul verre de loolu ab application la boo xam ne dafay nekk ci téléphone yi xale yu jigéen yeeg yooyu ñuy def sinap yi ñoo koy faral di installé yooyu boo ko solee boo laalee application boo photo woo da lay takkal verre soo bëggee mu monté la ay nopp yu bëri yoo bëgg a def sa kanam da nga koy def mu monté la ko léegi dof boobu kooku ñu wax ne dof la tàllal kaamil bi dindi sinap bi filmé tànk yi taxaw ci kaw kaamil bi ba pare laal ci kanam monteel boppam ay verre taf ko ci bujj posé ay xefat yëpp dof xam na lool xam ne kii dafa yabaat mbokk yi taxaw génne ay këyitu dof mais këyitu dof jafewul suba ku mu neexoon nga am këyitu dof parce que fii boo fi dof loo yooyu ñu yóbbu la fan bu nit ñi ne ndey door nga ne càmmoñ lan la ñu ne xel bi dafa rëcc ñu defar la ordonnance dof bu ëllëgee nga di ko wane c'est-à-dire loolu ay caaxaan xale bi li gën a tuuti ci moom mooy dañ ko waroon a dóor ba mu dee loolu mooy li gën a tuuti kooku lu ëpp rey bu amoon dañ ko waroon a rey parce que li mu def du caagee moom ngay sanctionné da ngay sanctionné waale keneen ku bëgg a def lu mel noonu lu mel nii bu amul séentuwaatal ab diir ci kanam tuuti nga dégg fi koo xam ne dana def lu raw taxaw ci kaamil bu ñu jëlee cabinet teg ci kaamil bi bu mu bett kenn ci yonent bi la ñu jaaroon di ko caricaturé kenn waxul dara ku jàng téere maam Serigne Touba yi gis li muy wax ci alquran yàlla defal ko seede bu toll ni addina yëpp léegi koo wax dañu naan la maam Serigne Touba day lal la defaroon da koy lal ba mu jékki yëkkati téere alquran yi teg ca kaw di tëdd ci suuf yow nga ñëw wàcce kaamil bi ci suuf taxaw ci kaw ba pare ne kooku mooy sama sëriñ moo tax ma ne ay sëtam ñoo ko waroon a duma parce que loolu saaga la ba pare jël sa sëriñ mbubboo ko wala jël sa wayjur mbubboo ko mbokkam yi koy protégé ak képp ku ci bokk di ko protégé wallahi xale bi dina alku yow di nga alku loolu maa la ko wax xale bi ku ko layal di nga alku digg bëccëg kooku amul sax caaxaan du dof dafa réew ku xamati la heureusement mu defaat beneen vidéo woon nit ñi tekki weer ya mu defoon gaa du weer daf ko monté woon bi yoon mu dindi boobu filmé boppam ne man mii la pour ngeen xam moom mooy kan c'est-à-dire xale bi ab yoon la aw moom dafa bëgg génn star la dafa bëgg na génn xamagul ni muy def mi ngi cherché ay yoon yan lay def ba mën a génn parce que gars yi léegi yooyu lañ xewal soo bëggee siiw da ngay xool benn affaire bu xaw a doy waar rek nga jaar ci laal ko lu mel ni alquran lu mel ni yonent bi yooyu foo ko laalee foog nit ñi wax ci yow yooyu la commencé di cherché parce que page Facebook am daf ci publier woon que ne moom dara mënu ko téye dafa commencé jóg te dina dem
léegi dem googu muy waajal dem mi ngi cherché ay yoon bim njëkk a tànte mooy jël kaamil bi taxaw ci kaw mu def bër siiw ci àddina bi yëpp foofu la bakkanam waroon a yem mais nag malheureusement fekk fi ñuy dund alquran dëgg dund waaye man tiit naa ci Sénégal fi ñu jëm ak seetaan gii ñu koy seetaan lu mu jur ci musiba mën na alak àddina waxuma am réew man de du ma ko ñaanal jàmm dama koy ñaanal yàlla won ko boppam yàlla toroxal ko ba àddina gis ko ba bu ëllëgee ku bëgg nam ma toroxal alquran sa xel dina daj ci lii ku ko def di nga daj bii comme nit ñi nanguwuñu ko tëj di léere nit ñi naan woo nañ procureur jàpp nañ ko téye ko ndeke dara du ci dëgg xale baa ngi fii seen kër yi taxawaalu nee na ñooy ñi ngi koy wutali sëriñ ñu koy ñaanal ay rab moo ko jàpp rab fan xale yu góor yi ku leen xam léegi yàmbaa rek la ñuy jëfandikoo kenn amatu ci njëriñ dañoo tux yàmbaa ba xamatuñu fu ñu nekk njëriñ amuñu ko birig saxaatanuñu ko tux yàmbaa ba bëgg dee boo taxawee ne maay yàlla maay yonent bi man la yàlla yónni maa ñëw mujj jamono gis nga yàmbaa ji buñ ci waxul waaw baax na yal na yàlla jëf salaamaaleykum wa rahmatulah